voilà mu nekk lu am solo waa dañuy daal di continuer rek ci point yi nga xam ne dafa maa ñor trop maas tey waaw bii dafa maa ñor trop mooy mariage yi ci dëkk bi quoi en fait dëkk bi fan yi dafa bëri ay mariage trop mariage surprise kii ne damay def mariage surprise ñii naan damay def mariage silence mariage yi bëri nañ wala ay faux mariage yu bëri nañ maas nag tey dama bëgg nga leeral ma yi nga xam ne ay faux mariage lañ ak mariage yi nga xam ne ay mariage dëgg lañ parce que ñu ci mel ni man nelawatuma quoi ndax affaire yi daf may xaw a dépassé bi ci njëkk mooy Fatou Ndiaye tey la lan ñu ngi ci jeudi dangaa dem ci keneen ki après ñu tëj ci Fatou Ndiaye ñu tëjee Fatou Ndiaye voilà nañ njëkkee ci Mario Mbaye waaw ak mariage am fi mu toll nii wër na Sénégal wër na àdduna sax laay wax ñëpp ne nañ Mario Mbaye takk na ki nga xam ne moo di Alima bu série famille Sénégal man Mario Mbaye sama xarit bi nag moom dafa commencé fonto sénégalais yi Mario a commencé fonto sénégalais yi de sama xarit nga nag ku baax nga yàgg nañu nekk yow nga yaakaar Mario li muy def nii moom moo ko tey wala mais Mario il a le droit en fait pour man de se remarier d'accord xam nga mais du fait qu'il essaie de jouer avec la sensibilité ou bien avec la mentalité des Sénégalaises dina dem ba benn moment bés bu waree takk jawar day doon problème ci moom. mais Mass Mario doon takk non takkul. Mass déedéet Mass. bu Mario ak Alima sëyuñu. waaw déglu ma rek Mass mu lii ñu officialisé ñii toog ci lal bi xale bi solo robam bu rafet. Mario takk na xale bi. Vito da ngay laajte wala laajte woo. damay laajte Mass. Mario da ngay laajte wala laajte woo. bu fekkee da ngay laajte rek bu fekkee laajte woo rek man ma denc li ma am. non damay laajte. da ngay laajte. ma rek samay morom mbokk internet yi ñëpp ngi nii jàkkaarloog yow di la laaj. Mario Mbaye dafa takk ki nga xam ne moom Mario takkul ma génneel la ay preuve lu tax nga wax ko nga may laaj. lan moo tax nga ne Mario takkul allez. léegi mun naa la defal récapitulation du début jusqu'à la fin. génneel la ay preuve fi yow kese laay déglu. waaw léegi. voilà ma wax la ma détaillé la ko Mario Mbaye. Mario Mbaye. Mario moom. aywaay Mario neex. non man Alima sax man dayaa Alima nga xam ne man sama rakk la te ku baax la man Mario man non attends. Alima daan na Mario non Alima bëgg Mario. attends musuma leen gis ñoom ñaar ñu ànd. ñii dañoo bëggante. xoolal je te dis une chose musuma leen gis. man mi nga xam ne damay wër fu ne. Mario Mbaye fu mu dem boîte soirée Wally soirée Sidi Diop ak soirée beneen ak beneen Mario du ànd ak Alima premièrement. jabar kenn du ko yóbbu ay soirée. waaw léegi ok amul problème mais Mario mi taxoon ndaxte du ko doon yóbbu soirée des fois. après à la fin la arrêté. parfois rek. non mais waaw attends mais bu fekkee ne loolu lañ koy jugé mooy loolu. sa jabar te am nga droit ànd ak moom Sénégalais yëpp nee nañ day dem soirée day wër di dem moo tax mu bëgg. waaw mais yoon utak koo xam. mais xam nga sa jabar am nga droit ànd ak moom di dem soirée. dëgg la ngeen dem soirée wala ngeen dem restaurant. soirée mun ngeen ci dem mais ngeen casé wu nekk benn côté boo xam ne en fait vous pouvez vraiment wala ngeen jël table VIP toog calmement. après ngeen consommer. li ngeen di consommer quoi xam nga loolu tamit dara nekku ci quoi. waxuma soirée nga dem nga nekk gettu bëy di bombante yooyu moom c'est un peu kii quoi mais soirée bi ma lay wax mooy exactement mun nga ànd ak sa jabar génn dem ak moom. bëggee tuuti changer d'air après ngeen ñibbi quoi. d'accord mais Mario nañ ñëw ci Mario bi mooy deuxième fois muy annoncé mariage am ak Alima xam nga loolu. bi mooy deuxième fois waaw. première fois moom ñëpp xamoon nañ ne rumeur la. mais bii moom. waaw man nag ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan en direct jàpp nañ ne ba léegi nii waxati yow. xanaa nga indi preuve boo xam ne nii. waaw bu palpable non preuve bi dama la koy indil de. waaw man preuve bi dama la koy indil preuve baa ngi fii wax ak yow jàpp naa ne mariage am na ci diggante Alima ak Mario. preuve baa ngi fii Vito. waaw décortiquer ma ba pare après. Vito kii kan la. lii vocal la. vocal kan la. Alima. waaw léegi. waaw dama preuve bi naa la ko indil. waaw léegi damaa bëgg rek nga déglu ma attentivement. ci maa ngi lay déglu mooy deuxième fois Mario Mbaye di annoncer mariage am ak Alima. ñu naan remariage de Asfourla. de Mario Mbaye. Alima soxna su baax la. man dama ko xam. maa ngi ko xam yaakaar naa ne avant sax muy def série. maa ngi bañ xamante yàgg na trop. mu nekk jigéen bu baax jigéen bu am fulla nag. jigéen bu am respect. jigéen boo xam ne ku ko gis da koy fonk. kon ñoom ñaar ñëpp mënuma leen wax lu bon Mario Mbaye di góor di waaju baax barke alxuraan waaju am respect ci nit waaju mën a kaf fooree
foo ko fekk day reetaan day ñëw naan ngeen kaf foo reetaan. noonu la mel. Mario même Paris fekk naa ko mu takk benn chaîne or ma ne ko saa chaîne bi dama koy jël mu simmi chaîne bi jox ma ko. pour wax la Mario c'est une personne bien ku baax la barki alxuraan sama akulaay taalaa rek laay wax. mais dama xam ne ñoom tolluñu fu ñuy fooyantee ay dañ may takk bi mooy deuxième fois ñu koy répéter pour man c'est de trop comprendre nga te Alima musul sëy soxna su rafet la am na droit mu ñaan yàlla ku mel ni Mario sax takk ko mu célébrer ko quoi. comprendre la. lii foo la Alima. ñoom li ñuy def nii foo la li ñu doon def nii. Alima dafa am benn dame bu ko contacter. fay ko xaalis pour mu defal ko shooting photo. dame bi ba nga ko contacter mais def ko ne su ma la ko fayee shooting photo bi yow da ngay def comme si que da ngay annoncer mariage yow ñu ne yow da ngay sëy bëri na ay célébrité yu ko def du Alima kese de du Mario kese de du Asfula du Alima kese de keneen ki ngay tudd nii Fatou Ndiaye. noonu la def. dinañ ci ñëw ci Fatou da nga leeral lépp. mais c'est le même cas quoi je veux juste éclaircir que c'est le même cas. d'accord Alima mariage bii nga xam ne wax na ko mook Mario Mbaye ñu déggoo ci kaddu ñu ne kon dañuy publier wax ne kat que jour bi la ñuy sëy Mario Mbaye 17h ba mu jotee mu ne alhamdulilah Alima tamit moom tamit mu publier ay photo vidéo wax ne que takk nañ ko Alima may topp information bi jouru mariage bi damaa woo Alima 16h ba 19h Alima jëluma c'était déjà programmé ils l'ont fait exprès. La même chose pour Mario Mbaye il est parti en Suisse ma nekk di ko woo d'après les informations ma léegi woo di ko woo ba sonn jëluma vocal naa ko sax Mario tontu ma ba léegi te Mario musuma ko vocal te tontu ma. ok léegi nag preuve bi certifié li may wax. ma may la ko nga déglu. bëgg naa ko kay ndax man maas li ngay wax nii. non da nga may fay nag. non déglu ma li ngay wax nii maas. ma bala ngaa sax teg audio bi may ma tuuti rek. waaw ma am yenn yu ma la laaj quoi. waaw Alima sa xarit la quoi. waaw te nee nga yàgg ngeen. waaw yàgg nañ trop nag. comprendre nga. waaw. Mario tamit sa waay la quoi. en fait Mario moom miin nañ ci muy def affaire yooyu noonu. waaw mais bii nii man bokk naa ci ñi nga xam ne gëmoon naa ne Mario am na jabar. am na jabar. parce que nekkoon na ci sëy. am na droit gisaat keneen ku mu bëgg. daal di koy takk. te moo xale bi tamit nekkul ne tay jii rek lañ leen kolo copie collé na leen ñoom ñaar dañuy nekk en fait. léegi nag ñu gis ne lii yoon la mariage la gis nañ ne tey xale yi maanaam kii xale bu jigéen bi def na ni ko jigéen buy sëy ni mu def. léegi xel yëpp jàpp ne Mario Mbaye moo koy takk parce que dañuy gis bu ñu tegee photo bi dañuy teg photo Mario Mbaye. du man kese sénégalais yi dem nañ ba ñëpp jàpp nañ ne ñoom ñaar ñu ngi sëy. waaw mais dara amu ci de sëy bi dara amu ci pour juste aussi éclaircir lanterne. waaw Alima la ko jaral lool. Alima la moo ko jaral lool. non dara jaral la ko shooting photo d'habitude mun nga d'accord xam nga liggéey la nga d'accord ak nit pour un contrat bien précis pour une durée bien déterminée ngeen leen durée bi kat man dinaa affirmer dinaa wax ne kat que sénégalais yi takkuñu ma te Alima c'est une célébrité. day jaay image am. aussi tamit décroché na publicité nit indil na ko marché ne ko kat damaa bëgg nga solal ma robe de mariée nga xamal ne aussi tamit nit ñi que man dañ la takk image am lay jouer mu wax sénégalais dañ ma tax wala mu ne mariage temps mu partagé ko mu fees del après jour ji mu sañ sa shooting def photo wax ne kat que dañ maa tax. léegi mariage sénégalais yi nag c'est eux-mêmes qui ont vraiment avalé ces genres de trucs wala qui sont rentrés dans le piège de Alima mais dara amu ci pour wax la dëgg en toute sincérité. su ma la déggee dafa mel ni Alima ak Mario déggoo nañ ci li nga xam ne. bien sûr que déggoo nañ ci Mario mën na ko soutenir parce que Mario lii bu ko mayee Alima tamit du dara Mario ak Alima man gëw ma sax de relation am na fa tous amu fa gëw ma ko te man xam naa ne ay xarit lañu xam naa ne ce sont des frères et sœurs. ñi dara amu ci. non ñoom ñaar dañuy génn moom maas. génnuñu man moom tey man nga ma tegal na ma sax mariage mën na am mais xale bi ak Mario Mbaye non dara am na quoi y a quelque chose quoi wax dëgg fa yàlla maas tey moom ak lu mën di nekk rek mën naa laa jàppal ne dafa am loo may tegal ay te ñu déglu ko mais lii du mariage shooting laa doon def mu ne lii du mariage shooting laa doon def
aussi bëgguma woon yàq liggéey jàmbur comprendre nga moo tax mën ma la woon ca appel pour di la leeral te duma la mën a fen moo tax je préfère bàyyi ba mu passé ma ni la shooting la woon du mariage parce que mënuma la woon ca di la fen wala di la wax ni que mariage la te fekk du mariage loolu moo tax mën ma woon jël benn appel. xaaral ma tegaatal la ko. non def yaa ngi si jàmm ça va bien yow sama xarit nga xam ne di la na xaw a sori tuuti ma dégg ko bu baax. am jëlal. non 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 bu damay bañ nga teg ko directement sinon day. dégg ma. bu ko teg bu baax. shooting la voilà bu mu laal micro bi bu mu laal micro bi voilà. Diop ça va noo def yaa ngi si jàmm ça va bien yow sama xarit nga xam nga suñu ma doon takk dama la koy yëgal mais lii du mariage shooting laa doon def yow bu ñu ma doon takk dama la koy yëgal sama nit nga mariage la te fekk du mariage loolu moo tax mu ma woon jël benn appel. leer na. te aussi bëgguma woon yàq liggéey jàmbur comprendre nga moo tax mën ma la woon jël appel pour di la leeral te duma la mën a fen moo tax je préfère bàyyi ba mu passé ma ni la shooting la woon du mariage parce que mënuma la woon jël di la fen wala di la wax ni que mariage la te fekk du mariage loolu moo tax mën ma woon jël benn appel. c'est clair maintenant. en tout cas. dossier Alima bi moom. leer na waaw non déglu ma rek bala ñu koo tëj dafa am question bala moo ko tëj dafa am question boo xam ne fokk ma laaj la ko maas. waaw mooy lan. premièrement bi ma ne la Mario Mbaye ak Alima dañoo marié. waaw da nga dal ci kaw Mario Mbaye te su ma déggee Alima mi mu wax intérim la waxee maanaam cela veut dire que lii gagne-pain la. non xam nga lu tax ma. non daluma ci kaw Mario dama lay rectifier foofu daluma ko de parce que Mario du ki nga xam ne war naa ko war a mun a dal xam nga lu tax parce que. yaakaar naa ne moom c'est une personne boo xam ne il est élégant day déglu nit comprendre nga. d'accord su ma amee loo xam ne dama koy wax dama yëkkat sama téléphone conseiller ko wala sax boo gisee loo xam ne baaxul sax ma woo ko. il est très élégant il a un sens d'écoute kon kooku du ma ko dal ci internet mais dama ne Mario Mbaye lii bu ko continuer di def sénégalais bés bu naree takk jabar ju rafet lool. kenn du ko gëm. mais lii Mario Mbaye am na benn site internet boo xam ne Thiès la jógee. waaw mais man fii d'accord ñëw ba Kër Massar. mais Mario deful dara ci lii Alima moo organisé. waaw mais leer na moo Mario da ko soutenir rek. mais Alima mun na woo Mario ne ko déedéet. mais bu dee ay xarit terewul Alima dina def liggéeyam Mario daa immature da koy nangu. mais tere na Alima dina def liggéeyam xam nga loolu Mario léegi nag. ça dépend mais Mario Mbaye tax mu jàll. ah bat bësam. Mario Mbaye tax mu réussir parce que seen complot bi dafa réussir à 100% sénégalais yëpp ko gëm. mënoon naa bañ a même buy réussir mënoon naa bañ a réussir nii. waaw mais yow yaa njëkk a publier Sénégal kii Dakar live. di wax ne que mariage Mario ak Alima. waaw parce que dama kaa gëmoon dañoo tas sama yaakaar ñii man maa dul gëmati ay célébrité yi ñu naan day diw takk na diw xanaa ma dem fekkee ko. non yow kay tu es tombé dans le piège quoi. non ak du man dong. du man dong ñëpp ko gëmoon sénégalais yi ñëpp gëm nañ ko. tey li nga ci leeral nii amul tey ku ko xamoon nii parce que dañ doon douter ba nii may wax ak yow dañ doon douter naa am na amul je peux bien te dire sincèrement amul ñoom ñaar sax ils n'ont même pas eu à être ensemble. yaa ma ils sortent pas ensemble. yaa ma dolli lool. waaw. mun naa la wax sax ay frères et sœurs lañ wala ay xarit lañu. moo Alima. yàgg nañu gisee même récemment avant ñuy annoncer mariage bi mais Alima du ma ko gis ak Mario te pourtant day nekk. mais gis ak Mario daa tax mu bañ a nekk ak Mario. mariage mën naa bañ a am mais nekk tamit mën naa nekk. non mais xam nga lu tax ma wax la loolu. waaw parce que dafa am yoo xam ne endroit yoo xam ne boo leen di gisante da nga war a ànd ak sa borom kër wala sax bu dul tax loolu sax nga am autorisation comprendre. ok c'est juste ça foofu laay waxee ak yow. d'accord moo tax ma ne la Alima gëw ma loolu woon ba ma ko gisaatee tamit gëw ma ko. parce que même bu dul dara boo leen di préparer say on doit vraiment vous voir aussi kii quoi aussi rapproché quoi mais loolu yëpp gisuñu ko ci yéen ñaar. kon man gëw ma woon sax sëy am na. d'autant plus heureusement ba ko vocal bi ça a tout éclairci. en tout cas sur ce cas.
man moom bett nañ ma trop te def nañ ma lu ma métti. ah. waaw parce que mariage bi maa ko doon xaarandi fii ci Sénégal. Mario Mbaye wax dëgg fa am mu war a takk xale. Alima dina am beneen jëkkër. yàggul dara. mais yii bu koy def dina lamb de. non Alima du lamb de. bàyyi sama jigéen. sama rakk ju kon baax nii jooju def bàyyi ko. nii déedéet bàyyi sama rakk jooju. non du lamb mënul lamb ci àdduna. yii bu koy def dina lamb de. Alima di très bientôt di nga dégg mu sëy ak koo xam ne. xam nga instant da nga ko sauvé xam nga lu tax nga sauvé ko. waaw parce que instant gën nga leeral sénégalais yi ne Alima amul dara. waaw. waaw loolu sauvé nga ko. waaw loolu léegi dëgg la. parce que sama genre gi nga xam ne ak jaañaar gi nga xam ne dañ doon topp xale bi. pour dem bëgg ko takk. xaar ma woo ko sax téema kaa woo xaar ma woo ko dugal ko ci ligne bi bàyyi ma woo ko. en tout cas man bett na Alima ma trop sama- man liñ ma def métti na ma trop. non quoi, non en fait. déedéet. non si parce que man xam nga ni man ci programme laay dox. bu mu la métti waay. non bu mu la métti. non nañu bàyyi suñ xel yi ñuy foyee. quand même non Vito bu mu la métti Vito Alima ku baax la Alima c'est une femme non aussi waxuma baaxul mais responsable. maas tamit. te xam naa ne tas incha allah yaakaar la. rabbi dina am maas jigéen lii bu baax. tas yaakaar maas lii tas yaakaar la. non du tas yaakaar nag déedéet waay. maas lii du tas yaakaar. non du tas yaakaar. Ok. moom sax téléphone am dafa fay. ok xam naa ne léegi dafay yow def nañu jàll ci tournage. beneen point bi. bii tamit c'est très important nañ ci wax. waaw te mooy xam ban naa ne li point? nga ma leeralee ci bee. waaw yaakaar naa ni war nga maa gën a mën a leeral ci benn bi ci des. Mooy mooy ban? diggante Bass Thioung ak Fatou Ndiaye. waaw ubbilee fees nañ dell ci réseaux sociaux yi. TikTok Facebook Instagram bu mu ci mën di doon rek. waaw. mercredi lañu waxoon la ñuy anytime gisuma dara déglu naa ba sonn gisuma dara maas. jeudi ñu ne mariage day am ba léegi nii maa ngi wax ak yow dégguma dara te il fait ñu ngi ci vendredi. waaw ñu léegi ngi ci nag li ma la vendredi minuit presque une heure minuit ñu ngi ci vendredi te nee woon nañ tey la ñuy takk bi te takk yaakaar naa du weesu 17h. Fatou Ndiaye shooting photo la doon def la même chose man dama comme le cas d'Alima comme le cas de Alima c'est la même chose rien n'a changé shooting photo la pour juste sénégalais yi xamul shooting photo la dañ ko fay xaalis ñu ne ko dañoo bëgg nga defal ma publicité robe de mariée bi pour juste attirer l'attention des autres sénégalaises qui vont se marier ñoom ñu mun a ñëw ci ñoom ñu def comme Fatou Ndiaye sañse bu rafet bii mu sañse ci mariage rafet na trop li muy li gën a indi affaire bi nag réeral sénégalais yi mooy dañoo bind madame Diagne te ñëpp xam nañ ne Bass Thioung mi Diagne la sant mu ngi tudd Bassirou Diagne mi ñu dippee ci grand serigne de Dakar moo tax loolu moo réeral sénégalais yi ba ñu jàpp ne kat que kii nuñ ko mën a waxatee kii waay Fatou Ndiaye dafay sëy ak Bass Thioung amul génn sëyaguñu génn bi nag mënuma ci wax dara. en tout cas Diagne leeral nañu ñun moom génn bi moom leer na. waaw génn bi moom mënuma ci wax dara. Diagne topp na ko waaye daal booy bi nee na moo bu fekkee ngeen a bëgg ma jóg. non génn bi moom Vito. génn bi am na maas. Vito génn bi moom non ñu ngi génn. génn bi moom su ma waxee rek damay tooñ. non ñu ngi génn maas. mais li nga xam ne man concerné loolu moom boo ko waxee boo ko waxul moom ñun ñëpp xam nañ ne ñu ngi génn. waaw bon waaw mun nga ko wax mais man li ma jàpp mooy. tant que dëggaluñ seen bopp ba léegi mën nañ jàpp ne génnuñu xam nga lu tax. parce que ñaari nit Fatou Ndiaye jigéen la rafet na xale la Bass Thioung jantal na am na xaalis. woykat la te am na avenir devant lui kon moom ñoom ñaar ñëpp dañoo war a bëggante sëy bu fekkee ne dañoo bëggante bu fekkee bëggante wuñ nag ñu bëgg a réeral sénégalais yi kañ la ñuy sëy te ñu toll ci sëy nañu sëy Bass Thioung qu'il n'a qu'à se remarier Fatou Ndiaye qu'il n'a qu'à accepter que Bass Thioung soit son époux loolu kay moom mooy lii lu légitime lu normal bu fekkee ne dañuy génn bu fekkee génnuñu nag amul problème nañu continuer seen jeu sénégalais yi di jàpp ne ñoom ñaar dañuy génn rek ba léegi rek mais daal li ma la mën a leeral daal mooy Fatou Ndiaye li mu doon def shooting photo la moom tamit da doon shooting waaw kenn xamagul ndax day doon ñaareel aawo ñetteel ñeenteel kenn xamagu ko mu ngi naan benn doigt ne benn aawo la kenn xamagul ne loolu lay doon parce que moom peut-être xaw ma nag yàllaa xam waaye daal li gën a leer te wóor mooy Fatou Ndiaye shooting photo la doon def mais Mass est-ce que tey jotul ñu woote réunion ci dëkk bi maanaam waxtaane ko maanaam yi genre yi ñuy gis fii ci dëkk bi réunion na ngay wootee ci dëkk bi réunion xanaa 17 millions de sénégalais 19 millions de sénégalais nga leen di woo réunion ñu woote réunion yow Vito bàyyi ma waay yow Vito lay wax nii mais Mass foog ñu waxtaan foog ñu waxtaan kaay ñu waxtaan foog ñu waxtaan Mass lii nii dama ngi bëgg ëppi loxo
waaw ñoom dañ ko challenge lañ ko defoon xawma bad buzz lañ ko defee mais fi mu doon nii liñ ci rax dafa ëpp. waaw mais Vito. mais fi may daanalee. est-ce que tey ñoom ñi nga xam ne ay célébrité la ñu xàmmee leen lool te tey boo ne ma Bass Thioung àndul ci shooting photo bi du ma ko wedd parce que Bass dem na ba Espagne xaritam di ko filmer naan ko série Fatou Ndiaye mais Bass dafa ree. waaw xam nga lu tax muy ree comme ni ko Diagne Naar waxee mu ne ko mais yéen lan ngeen bëgg ma def da ngeen bëgg ma jël xale bi xanaa waaw wala déet xam nga loolu moom en fait Bass Thioung bu ñu ko waxee wàññilu ko dara. fan lay tàq ci moom série Fatou Ndiaye fan lay tàq ci moom taqul fenn ci moom. weddiwul de. mais même bu weddiwul baax na ci moom wàññiwul dara bës bi day gën a yokk rek. Bass Thioung ak Fatou Ndiaye du mus a fay ah. coow li buñ ko jàppee ni du mus a fay Fatou Ndiaye moo téye TikTok bi il faut pas oublier. d'accord na loolu d'accord na. Bass Thioung moo téye ambiance bi il faut pas oublier. d'accord na ñoom ñaar ñu sëy kon dara ñun sénégalais. waaw ñun ñoo war a yeewu. ñoo war a yeew di dugg ci ay pièces ci ay détails wala di sama classe bii di jënd ci yenn yi nga xam ne ay 1000 francs connexion amul benn njëriñ futilité kese la ñoo war a naan ay exactement diw tax na ko wala diw pour man attardement la ci suñu société. billahi wallahi parce que xam nga lii en fait ñun dafa mel ni ñun ñoo ngi États-Unis ñoo talli di créer ay people buzz. ay bad buzz wala dara mais ñoom en fait pays bu développé la c'est normal. mais Sénégal ñi naan ay Fatou Ndiaye tax na Bass Thioung dafa ànd ak économie Sénégal wala dafa mel ni màggal Touba. waaw te xool toog ni muy amee ampleur. ñëpp di ko waxtaanee. dafa mel ni gàmmu parce que loolu gàmmu lu ñu war a célébrer la suñu réew budul bésu Seydina Mohamed bi rek sallallahu taala wa sallam mais li muy dundalee économie Sénégal màggal Touba. bu dul sëñ Bamba woote rek lu muy dundul économie Sénégal mais tamit yooyu pour man lu am solo la mais nañ waxante dëgg Fatou Ndiaye takk na Bass Thioung sénégalais yëpp di ci débat pour man mun nañ informer ne que rek takk na rek point c'est bon quoi mais lii pour leeral aussi tamit shooting photo la pour tëj wax ci complètement Vito te bul ma ci laajati. d'accord. shooting photo la. man pare naa ci man maa du gëmati déggoo li ma la wax. waaw laa lay wax dooruma gëmati seen détails yi ñu nekk ñoom. alors dama jot nañ beneen information boo xam ne nii tamit samedi passé la xew. mu di Mia Guissé ak Sefone seen concert bi nga xam ne bi mu jàllee ñëpp.